Yassaya, on se bilahi mine shaitan rajim, bismillahir rahman rahim. Khalifa rappeur, la minu askanui, nonu nafiqi. Tous, nyabe, le putputi. Luma degu mu putputi si rewmi, bobo legi gan, lola la nonu. Luma degu mu putputi si tan bi. Am lalah, mune de khargegi. Mais am ya mune fat. Mais am bay saway, am du sale quoi. Am, non, am du nit. Cherno Amadou Diallo lo tuddu ndreng la ndreng papam wa guiné la nekone ancien militaire yayi deug mamam mo dekon fe koloban am sama boy la won bok suñu fils la ñun ñoko duggal ci sécurité en 2014 yobugo ci Pape Diop ñoko formé jangal ko lu bëri ci sécurité mais lepp lu mu duggal ak da ci eppal di tebakat dal ba fa rena nek nit ku mëna fenn mëna xanju am li ngeen kay gissé ni boy bu ndaw la dafa précoce 92 la da fa pregos yaay deug yaayam instant mi ngi deug west foar may doon deug ci radio bi gaay naan xawma dañ ko teyoon affaire yoy lolou deug la am mi won ci kasso bi def na fa 2 ans am def na 2 ans ci kasso bi mi nek ci kasso bi sa way xolay yaay ñu la doon wo tata doyna ma sédé ñukoy jappalé diko taxaw mais am sa way xolay moy nit ku meuna fenn am xolay am moy gi sa way téléphone mi ni sax né téléphone mi sa way jamaala par force nga wax wala mu wat ci akhuran lu ne mu dugg ci yalla non la ko bindé moy genre mitoman yoy lolou tubam nan mitomani febru fan deug sa way xolal bala ngay xam ko mu dal damal ci am cherno amadou diallo non la tuddu mu tuddé bopam ay xama kunkandé parce que xamna ni insabi ni xama dem na ba gis ni manam xeyna garde corps bi fayatu ko parce que ñew na eppal na ci xama tebaka dal ñew nan ay def na formation ay buveur de sang tuddé bopam buveur de sang xama di wat nan def na armée da ngay ngey gisé ni gandi tapel la barki alcorane tapel bu mag la yag nañ and mission sa way xol ak ciow am mu daw dem ñubi bala ñukay gis sa way xol day fekk ñun ñu ñubi fa nañuy tassé non la démé am boy xam nañ la bu baax mais alku moko duggal ci alku moko duggal sa way xama su ñew duggu légui naka légui serigne la xama di lek xaalisu sénégalais di truyande sénégalais légi tay ci tay say tiaxan de tu la ngay lan ngay def xar geej gi am ngay da ngay xar geej gi yow légui yonenti nga fokk sa bop mais am yow sa way vraiment yow wessu nga sax alku yow sa way li ni yop na xola parce que ñoon na ñu yobbu ko manam ci sang bi bacha mam rensa pour mu terbiya tegu ci yoonu djup mais ñoon na keur bacha mam rensa dafa affaire rewandé ba sang bi bëss bobu da ko dakhon xamna nak martaba bobu moko dal martaba baye cheikh mamour insa diop martaba bagnas moko dal motax mu alku.